ci mbëkk mi comme niñ fi toogoon ak jotaay léegi Omar Samb donc ñoom aussi bokkuñu gaal bu ñu duggoon Khalifa na nga def. maa ngi fi. donc yow dégg naa da nga demoon ci gaal gi quoi. waaw man jaaroon naa ci gaal. Khalifa yow lan moo la motivé ba nga dem dugg ci gaal gi noonu ak risque yu mu àndal. waaye dëkk bi moo xaw a naxari rek te mënuñoo toog noonu duñ def dara géej gi lañ yaakaaroon te géej gi jaay nañ genn wàll gi yëpp looloo waroon ñu dem dugg ci gaal yi rek. yow da ngay dem géej quoi. waaw man damay dem géej kay. waaw. géej gi moo doxul quoi nga bëgg a dugg Espagne noonu. bilaay géej gi moo doxul ba pare métti te ñun xamuñu leen amuñu benn métier bu dul géej rek lañ am te ins bi nii neexul loolu waroon ñu dugg ci gaal yi dem Espagne. donc yow ban gaal nga duggoon. gaal ga benn grand bu dëkk tefes kooku tur bi sax dese naa koo jàpp ni benn gaal laa ñëw rek jaar si noonu jël samay risque rek nga xaaral ma dem. da nga fay quoi mi ngi dem. non bi may dem fayuma sax parce que man damaa ñëw si tefes gi noonu rek gis gaa yi dem rek ma ne xaaral ma yegg ci gaal gi si laa yegg si genn gaal gu ndaw mu yóbbu ma ci gaal ga. noonu bi nga ñëwee gaa yi ñoom dafa ñu remarqué ne yow fayloo. non bu ma ñëwee expo bi nit ñi dañoo bëri dañ doon def contrôle sax mais après avant ñuy egg si man arrêté nañ. ok loolu moo la ba gaa yi contrôle ñu la fayloo quoi. waaw loolu moo tax. gaa yi eggoon nga àgg nga. non man maa ngi oññee ko ay noix dibu yooyu noonu. am problème seen gaal. waaw expo géej gi affaire yi moo amoon ay waxi sew ci gaal gi bëri après ngelaw li tamit si lañu retourné. waxi sew maanaam dafa amoon ay affaire lan. waxi sew bëri ay nit ñoo xamante ne nii dañuy ñëw di la déranger di la sonal ñoo xamante ni bokkuñu woon ci gaal yi ak yooyu noonu kon lu ñu wax ay seytaane ak façon yooyu. du ci amoon ay seytaane ak affaire yi. si yooyu day am ci gaal yi moo amoon na suñu gaal bëri woon na si torop. ay sénégalais lañ. non duñu ay sénégalais parce que man mi sax xaw ma leen quoi duñu ay sénégalais mais bëri woon nañ ci gaal quoi ay 21h heure boobu moom kay. si la ñuy ñëw di tiital gars yi di jaxase seen xel yenn ñi xam nga mu indi ay yeneen coow gars yi di jaxasoo seen biir saa nit ñi di jote ci seen biir di jote yooyu noonu bëri woon na ci moom ci gaal yi ma fa dëgg yàlla. mais seen gaal daanuwul këppuwul deful dara ay affaire jombaltaan yooyu rek moo si amoon quoi. non yooyu kese moo ci amoon mais bu weesoo loolu amatul beneen problème bu dul ngelaw li ñu retourné quoi. donc am na ñu ci dee ci gaal gi. non gaal gi non amul ñu si dee. nga defoon ngelaw rek quoi ngeen retourné. ngelaw li moo ñu retourné quoi parce que instant ngelaw li moo bëri mënatoo dem boo forcé xam nga rek mën naa ñaaw looloo gën a yokk tax ñuy retourné. donc affaire jommale yi noonu nan melokaan lañ doon ñëwee quoi ngeen leen di gis ci guddi gi noonu. non man damay jékk saa yi te dégg gars yi comme nga nekk ci gaal gi di yuuxu saa nga dégg benn booy ne moom damay sóobu dem géej comme nga di expliquer yooyu gars yi naan kan ay lan la mu naan ay lu ma gis ak yooyu noonu quoi mais man moom yàlla moom suturaal na ma ba yooyu man gisuma ko parce que fi ma nekk ak gañooñu fi ñuy nekk dafa xaw a soriantoo quoi. yow fi nga nekkoon yow ci bopp bi nga nekkoon quoi. man maa ngi woon ci gennu gaal gi mais ñoom ñu ngi woon ci bopp dañuy xaw a soriantoo quoi da ngay jékk saa yi dégg kenn wax rek yow nga tëb jóg tiit après si la gars yi naan du dara expliqué ak yooyu noonu mais moom yooyu moom amoon na ci moom fa dëgg yàlla. yéen moom Mauritanie ngeen yem quoi yéen sorewu leen woon quoi. sorewuñu woon quoi parce que instant boobu ngelaw li dafa bëri tellement que mënoo continuer boo continuer rek risque la. mais yéen nan ngeen di tëddee ci gaal gi xam nga ak jours yi ngeen di am ci gaal bi yëpp lan ngeen di lekk lan ngeen di naan ak yooyu noonu loolu aussi. waa gars yi dañuy yóbbu ay lekk dañuy yóbbu ndox dañuy yóbbu yoo xamante ni tey jii ni ku ci xiif dina ci mën a lekk gars yi yóbbu woon nañ ay ceeb ak façon yooyu ak yi kay togg ak ay mu xam saak ay kiiw cere faas yooyu noonu ay biscuit ak lu ne gars yi dañ ko doon yóbbu quoi. ñu doon xiif quoi am problème mu lekk nii. non amuñu woon problème mu lekk ñun moom fa dëgg yàlla suñu gaal moom yàlla dimbali nañu ba yooyu moom fa dëgg yàlla kii wu ci quoi ngelaw li daal. mooy coob bi ci ñi gars yi li ñuy fay ci lañ koy jënd ak yooyu noonu. waaw yooyu gars yi si lañ koy jënd parce que am na ñoo xam ne dañuy fay seen xaalis ñi ay 400 000 ñi ay 350 000 léegi bu ko defee yow boo xoolee ni kat carrément ñi ma war a yóbbu nii ñëpp. foog ma génn xaalis jëndal leen loo xamante ne si la ñuy lekk soo ak lu ñuy naan ak yooyu yëpp gars yi dañ koy jënd. yéen ñi di dem gratuitement te joxewu leen dara déjà yéen vous voyez pas que ni loolu rek déjà risque la ak nu mu yombee noonu nga xam ne Europe tey ba fa doon dem du yombee noonu de
donc yow nga ñëw rek dugg ci gaal fa yow dugg ci nga dem yow jàpp nga ni loolu nga doon def noonu yaa ngi doon jaay sa bakkan. dëgg la mais ñun ay mool lañ quoi ñun xamuñu leen lu dul géej parce que tey jii nii ñun buñ duggee ci gaal te joxewuñ dara gars yi bu ñu xamee kat carrément kii nii moom joxewul dara di nga leen waxtaan ak yow nga ne la man mool laa soit que yow da nga leen di jàppale yenn liggéey ci gaal gi am na ñoo xamante ne dañuy nekk ci gaal gi te duñ ne doon ay mool mais yow bu fekkee nekk nga mool yi ngay xam ak ñoom duñ ko xam quoi da nga leen di jàppale ci yenn affaires yeeg yooyu noonu waaw loolu rek nice. donc léegi man tey damay dégg ni comparé souvent ñuy ne ñiy dem la majeure partie ñoom mënuñu ndox maanaam mënuñu fay quoi tey une fois que tey loolu arrivé woon leen ñoom yéen nan ngeen def da ngeen leen di sauver wala lan ngeen nar a def. fii gars yi moom ñu ngi woon ak ay gilet yoo xamante ne nii ñëpp dañ koo sol ci gaal gi ba mu desoon parce que ñëpp capitaine yeeg ñëpp dañoo soloon ay gilet amul kenn ku solul woon gilet ñoom ñëpp a sol ba affaire des ci gaal gi kuy mool ak ku mën ndox ak ñu mënul ndox ñëpp dañoo soloon ay gilet quoi voilà. tu crois que yow tu penses que ni seen gaal boobu noonu moom dafa nekkoon dañ leen mettre dans de bonnes conditions quoi loolu sax nekkul woon dans de bonnes conditions parce que loolu rek déjà risque la mais xawoon na tane tuuti quoi amoon ngeen ay gilet at yooyu xawoon na organisé wu tuuti. si dëggantaan wax ko dëgg yàlla mu ñu moom ngelaw moo ñu sonal rek mais organisé woon nañ gaal gi nice xam nga di lekk normal tëdd nice xam nga mooy loolu kafre bi waxtaan bi nii ci gaal gi. boo gisaatoon beneen gaal buy dem da nga dem. man ins bii nii su ma gisoon gaal tey damay dem parce que fii amul dara fii dafa métti torop. non frère te nga bañ a dugaat ci gaal yi ngeen yow gis nga yow déjà yaa koy expliquer sa bopp situation yi ngeen fa dund yëpp yaa koy nettali nii après wala yow da nga fàtte loolu déjà. non man loolu du ma jaaxal quoi parce que du benn fan rek laa dem géej dugg naa si géej jànkonteel ay métit yu garaaw non bii métti na bii moom amul bu ko gën a métti na torop. mais xam nga rek tey jii nii bu ñuy sacrifier di def benn affaire nii man lu ma ciy dugal quoi man sama yaay ak sama papa parce que tey jii nii mënuma xëy toog nii te du ma jël dara teg ka ci seen loxo moo tax sax ñoom ñu jël xaalis jox ma ko te man maa leen war a jox man su may dund yooyu ak ñoom damay bëgg a def loo xamante ni tey ñoom dañuy gis ni kat carrément Xalifa moo def lii si ñun. mais ñoom gënul leen. ñoom ma dem jaar ci gaal yi gënalu leen. parce que bi nga dem yëg nañ la. non bi may dem moom dama leen ni wax ne dinaa dem ñu naa man ay bul dem xam nga kon daal leeralu ma leen ko quoi dama laaxatu ba dem. waaw bu ma leen waxee ni damay dem kay ñoom duñ ma bàyyi quoi ñoom bu ma leen waxee damay dem duñ ma bàyyi. mais gis ngeen ni yéen jeunes sénégalais bi est-ce que ñoom dañu gis ni Sénégal situation est-ce que du loolu du lay rek koo wax mu ne non situation sama yaay sama papa moo tax may risqué nii parce que booy man li ma gis yëpp gars yi affaire yi buloo lañ ko defan ku dem foofu vendeur de beauté ngay mujjee doon dem di sinap di wane gars yi xam nga est-ce que du aspect boobu la ci gars yi am xaw a complexe tuuti nii. non déwul noonu c'est que nekk foofu di sinap ak di photo wook façon yooyu daam ñoom dañ koo tal mais tey jii nii booy jógee fii nii di dem foofu xam li nga fi bàyyi soo demee foofu yaakaar naa yu bëri yow doo ko tal da ngay ne ci yeneen. parce que tey jii nii booy dem xam kat carrément fii nii lii laa fi bàyyi te fi may dem lii laa fa bëgg am na yu bëri yoo xam doo ci nekk ah man de bu ma yàlla dimbaloon ba ma réussir ba àgg foofu am na yu bëri yoo xam taluma ko parce que dama ne kat carrément fi ma jógee nu mu méttee mu ñëw fii ngir lan dimbali sama yaay ak sama papa kese sama famille teg leen ci condition yu normal am na yoo xam du ma ci nekk.